Le combat de Bassirou Diomaye Diakhar Faye, c'était de élire Ousmane Sonko def ko président de la République. Est-ce que yàlla nee na waaw? Bonsoir dalee jàmm ci Faram Facce TV 125 milliards coow ge la ñuy tudd kookee di Farba Ngom tey nag mu def conférence de presse yekk lu mel ni xamee kookee di Ousmane Sonko la mu jàpp nag moo di dañ kaa bëgg a jaay doole fi mu nekk ni nag moom moomee di Farba Ngom sax def na conférence de presse am ñu daal di koy déglu gars yi laata booba ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné bu leen fàttee bës ko notification bi commentaire wax ñu seen xalaat ak ñu déglu discours bi Farba nga ni Ousmane yow mi créé woon parti nekk président di Pastef tey yaay nekk premier ministre Bassirou Diomaye Faye yàlla woone na boppam waay ëllëg tamit buy def dara di ko dogal du taggu Ousmane Sonko du taggu Bassirou du taggu Farba man nag sénégalais laa boo xam ne comme tous les sénégalais justice soxla ma mais lu tax man justice du ma soxla maay kan ba justice du ma soxla mais booy lever immunité parlementaire duma juriste comme les avocats que vous voyez ou les avocats de Farba Ngom ñi nga xam ne demain bu ci yàlla àndee am nañu conférence de presse wax ak askan bi ci Café de Rome ça je parle ça à la presse à 15 heures tout le pôle des avocats de Farba Ngom ñoom dinañu dugg ci droit bi ba mu saf-saf en ce moment nag askan bi xam lu xew man bëgguma wax droit mais Farba Ngom est à Matam nga ñëw ba Agnam ce sera ton dernier mandat waay Ousmane doo yàlla waay Ousmane doo yàlla waay Ousmane doo yenente bi waay Ousmane doo yenente bi man même si je dois su ma waree dem dugg kaso ce sera dignement que je le ferai mais pas ragal dellu ginnaaw te tamit tout est politique mais yow mi gère état tu sais que kii kenn musu koo nommé ministre nu directeur général mais yàlla nag ñëpp la fi nekkal de dooma may yàlla duma may mais yaay kan wala man waruma am xaalis man xaalis ci tur kan lañ ko bind waay Ousmane allons bu ñuy toog di waxu situation judiciaire bu Farba Ngom dinañ ci limaale lu bari de nañu xool li nekk suñu kanam wax ju bari bi jaru ko inchallah en tout cas bandiraaɓe mi faamno on seeɗa rek gooto fof yo hakkille mum yeed faama so waaruji gartirama o wiyatno ko Macky Sall yiɗa Casamance naaɓe enen ne est ce que Ousmane Sonko ene yiɗi Fuutankoɓe walla noon wona Farba Ngom tan wallate gooto fof yo yi darde sippirede pour oɗo combat jiya hen ko hoorema mbaɗanta gonɗo Fuuta o woni ko yiɗa ko leñol ngol gonɗo Fuladu e kala ɗo gonɗa e leydi Sénégal gonɗo diaspora o yiɗa leñol ngol noon ene jogii no gollirte taw wona ɓernde daroɗe ha tiiɗa combat o so Allah jaɓi ko puɗɗiɗo tan tema woɗoy so Allah jaɓi sen narima o yawat raɓɓidde balɗe combat o inchallah kono noon ne namdi darde de ala kulol
ala kulol pourquoi kulol holto fawi neɗɗo ne hula paame kala ko wari haako maayde heen mbimi kala ko wari haako maayde heen mane ci kàddu olof lépp loo xam ne rayaale ne mbuum dina ci deewaale maa ko wax lépp lu rayaale mbuum nga tànk benn dànk bu baax nga dugal ko ci sa biir gémmin bu rayaale mbuum bi rek dina deeyaale ci biir li nekk ci kanam rawul bët wax ju bari jaru ko man duma menacer comme nu mu daan def lan la fi Ousmane Sonko waxul Macky Sall man duma menacer mais nag nan dem procès bi ñi koy gérer on y verra l'histoire mooy wax man duma wax l'histoire dina wax man duma wax lu nekk ci kanam mottali leen seen xel yi bu fekkee na am na kuy tiit di saalit di capituler du géwél bii nag bokkuma ci man bokkuma ci dee man sori naa bokk ci ñooñu comme cible la kuy déranger la yàgg naa préparé jóg naa bu yàgg moom aussi moo ma jógloo te ma dem ba xam ne importance bu ma amoon dans le pouvoir de Macky Sall même importance boobu laa am ci régime Diomaye Faye bi Ousmane demee Arena waxu Farba Ngom la fa wax mu dem mitin Matam waxu Farba Ngom la fay wax mu ñëw ba ñam fi nga xam ne ñoo ma def maire man tànn ma avec 96% des voix depuis 2009 j'ai jamais perdu un bureau de vote je dis dans l'arrondissement et sous contrôle nga ñëw dal ci kaw Farba Ngom ñëwaat fi assemblée donc quel que soit importance sax bu ma amoon tuuti ci régime Macky Sall dama gën a am importance ci régime Bassirou Diomaye Faye ndax maay waxtaan kenn tuddutul kenn waxatuñu waxu kenn man rek maay socc bi c'est une fierté d'ailleurs c'est une fierté de ma part un premier ministre chef du gouvernement nga war a am programme pour tout le Sénégal wax leen un premier ministre qui avait dit que lekk xaalis fonds politique riba la un premier ministre qui a parlé de 1000 milliards mu ngi ci compte ak yeneen ne Farba Ngom rek 1 Farba Ngom 2 Farba Ngom 3 léegi nag même bu dee man Farba Ngom joxoon nañ ma xaalis ci réew mi ba ma sàcc ko affaiblir na justice ndax bu ñu activer samay mbir totalement ça devient politique au moment que état wu Sénégal musuñ maa dénk dara maa ko wax fépp fu ñu gis trésor public xaalisu réew mi jël naa ko waaye nee naa leen man maay livré wu dem livré wu ci gendarmerie te boobaa yéen ñii les militants responsables qui travaillent avec man je serai honnête avec vous nee leen man nag bon xam nga xaalis dafa neex def naa ñaaxum man j'assume mes responsabilités mais lan la ma état musa dénk mais kenn koo xam ne daf may liggéeyloo
ma yeewu suba teel war a grasse matinée toog ci salle d'attente yi dugg ci ascenseur yi yenn saay nga paan ci ascenseur risque la wàcc soo ma liggéeyloo doo ma fay non moom xam na kuy liggéeyloo nit bi mu créé ay bureau consultance liñ ko daan liggéeyloo di ko fay xam na ko ku liggéeyloo nit nga fay ko li ci des nag lépp li ma mës a sekk ci wàllu àdduna privé laa ko sekkal Macky Sall président de la République dama mës a ñëw ci moom ma ne ko président gis naa benn terrain sans résidence ci patrimoine bâti de l'État la dama bëgg nga jox ma ko ne ma Farba li nga daan def ba ñu egg si fii lépp lu patrimoine bâti État moom bu ko laal ma ne ko man nag président dama foqale trop ci suuf te fan résidence moom gor ñi même bu dee maa ngi Almadi sax fii daal sopp naa ko mu ne ma Farba li ma la wax c'est valable pour keneen kuñ fi indiloon dossier am ñu war ko ci jox mu bokk ci ñun rejeté naa ko kon nag yow nanguma nga jël fan résidence yàlla dimbali ma Macky Sall ma ne créé na est-ce que président lan nga xalaat def ma njëkk a wax d'abord Macky Sall bon Farba dama la bëggoon jox tel ndombol tànk ma ne ko président man daal bëgg naa teranga lool mais laaj ma lan laa bëgg mu ne ma lan nga bëgg ma ne ko ñaar soxlawuma xaalis bari naa pexe dinaa ko am xam nga lan laa soxla monsieur le président su ma la waree gis-gis la su ma la waree dégg-dégg la man bu ma amee loolu rek dinaa tëral ay pexe pour am lu ma lekk parce que président de la république teranga kese la bu la mayee nopp may la di la gis loo amul ci yow la lépp defal na ma ko lépp loo xalaat ak loo xalaatul li ma defal mooy yëg ak sak ak teranga man nag ñi toll diggante Macky Sall nekkatul président de la république suñuy lim ñii woon Macky Sall ginnaaw Farba Ngom du ci bokk ku yaakaar ne man sa militant laa oui juum nga maa jël militantisme engagement politique xam nga un décret mën na ko dindi décret bi président dindi beneen président bu ñëwee mën na ko dindi mais décret engagement bi ma am ak Macky Sall maa ko signal sama bopp waaw amul changement sama diggante ak Macky Sall ci moom lay jógee mooy lan mu naan ma bàyyi naa politique en ce moment nag am naa sama engagement bopp xool nan lay def mais tant que mu ngi ci arène bii ak lu mu wax ak lu mu bëgg day noppalu président la bëgg na def leneen ku mu tànn man lu mu def damay ànd ak moom aw ma benn choix bu dul lu Macky Sall wax looluy dëgg li ci des nag kaddu bi sax gudd na li ma ci doon bëgg a wax lu am solo rek gërëm les gens gërëm les alliés ki wax ci seen tur notre ami et frère monsieur le ministre Modou Diagne Fada su ma la gërëmee gërëm naa alliés yëpp gërëm naa xarit yëpp madame la présidente de notre groupe parlementaire te ñu am fier nag am ko comme présidente de groupe bu am feeling dafa neex moo gën nga am présidente groupe wala président bu amul feeling loolu maa lay gërëm mais di gërëm
mon jeune frère, Maître Moussa Bokar Thiam. L'ensemble, Moussa Bokar, merci beaucoup pour tout. Soutien bi, xamna ko xam nga yalla xamna. De remercier la région de Matam. Si je remercie la région, il y a le maire chef-lieu régional Mamadou Mori Diaw qui est là, qui est un député à l'Assemblée nationale. Au nom de la région, ce remerciement tegna ko ci loxo monsieur le maire Mamadou Mori Diaw. Quand je dis région, je parlerai de Ranérou, Aliou Dembourou est là, Amadou Dawa Diallo est là. Quand je dis département de Kanel, Michel Miss Mamadou Tal est là, Raki Diallo est là et d'autres, comme Abdoulaye Anne. Plus, Monsieur le Premier ministre Sidi Kaba et notre ami et frère Babacar Gaye. L'ensemble des responsables, ci turu jigéen ñi yow mi fi toog Siré Ndiaye ak jigéen ñi fi ñëw APR yëpp bëgg naa ñu gis seen bopp ci li ma la tudd ndax damay bañ a jaar ci turu diw fàtte turu diw lu tax ma nawloo leen ñoo tàmbali yow mbir mi mais Macky Sall naxuñu. Il nous a appris beaucoup de choses ñu ngi koy gërëme maa ngi leen di remercier jigéen ñi remercier les jeunes de l'APR ñëpp bàyyuma kenn. En tout cas, monsieur le ministre Pape Malick Ndour ba professeur Moussa Baldé ñu toog fii docteur Augustin Tine ak ñeneen mënuma lim ñëpp ndax ñi fi toog presque xam naa ñëpp. En face de moi, monsieur le ministre Mansour Faye, Mor Ngom, monsieur le ministre, et mon ami Abdoulaye Seydou Sow, yéen ñëpp dama leen di gërëm. C'est-à-dire que bàyyuma kenn parce que wax dëgg yàlla mbir mi kontaan naa tamit kontaan naa trop macha allah soutien bi mot na et là c'est un combat comme politique la ñuy tontu ba mu saf-saf li ci des nag mu ngi suñu kanam duga kontaan na bég na yàlla baax na udul yàlla la yàlla mooy jiitu mooy mujjee ngeen baal ñu tuuti rek merci. On a le premier ministre Sidiki Kaba moo war a tëj waxtaan bi damay bañ ma pare wax rek ngeen départ moom mooy tëj kon na ñëpp toog ba monsieur le premier ministre Sidiki Kaba mooy wax ci turu APR di nuy nag tous les amis ak les députés. J'avais vu ici tout à l'heure Moussa Sarr, il était là de Podor moom tamit maa ngi koy nuy turam ak turu son responsable docteur Cheikh Oumar Anne ak l'ensemble des responsables du Fouta yëpp voilà maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp kon nag voilà merci beaucoup. Merci. wax bi Frankulaayo na dañuy jox kàddu monsieur le premier ministre Sidiki Kaba